day neena xaalisu lamb lañ ko ngenté waye man ni xaalisu politique lañ ma ngenté bi sama mam dem ma gisé ku mu daan andal ci bëggay ku mu daan andal Ablaye Wat tonto may do ñun ñi ñoo leen daan sonal ci école yi tay ñi ñoo déllu ci wat jox la loxo pour être ak yow ki bor la ta ndar mo tax mu jox te ñun ñëpp nañ doon ay jor nek ci ginnam jappalé ga Macky Sall di jël réew ba insha Allah rabbi mo ngi ci jappalé ko mu jël ndax te defar ndax ndar kat doon nañ ñu defar ko kon nga ñëpp ñoy loxo ci jappalé ko insha Allah rabbi wax ji nak du guddu parce que lu ci wax rek nit ñi waxon nañ moy jëli carte yi fexé ba li ñu bëgg au premier tour président Macky Sall am nga yobul ñu suñu waji primature parce que kenn gënu ko ci yaay kérok ku ne gis na lim defal jigen ñi jindal len ay borodé yu rafet sigil len ni len bëgguma sama ben jigen bu tumuranké wala sama ben jigen bu sol ay sagar motax mu sagal jigen ñi ni tay machallah ku ci nekk tay ji yaangi sago may taw ñaan at kéré bimu ubbi fi ndax bëggatu légui ben jigen chemé fi mi ngi ubbi kéré pour bañ jigen ñi teud di nalaw ku ne xam na ko jigen ñangi defal sabu jigen ñangi defal ordre cheval té ku jigen ni itémit di nga am sa attestation lool yépp professeur may taw ñaan moko def suma d'accordé andé monsieur le ministre c'est parce que dafa nekk di nekk inter nekk flexible parce que mu nit nekk na autorité yëg ci bopam té mo xalé bu ndaw mo na ko té ngeen wax ci tan day ñaan ci tan comme nekk sama mom duñu jappalé ki bama tégué réseau bama def assemblée générale Mention spéciale. Derrière un grand homme, il y a une grande dame. Je ne sais pas si je vais le conseiller. Ce politique est très important. Je vais le faire. Habiller toute la ville de Saint-Louis. Kérok ku ñu won ci place fédérale xam na né mention spéciale président contane li ci yow ñaan leen rek ngeen jëli carte électeur yi ku nekk jëli bosom le 24 février Macky Sall dal premier tour li ci dess nak mom après dinañ ko wax inshallah merci beaucoup président yow xam nga né ko ci jëm ka gënné 10 millions ni dama koy jappalé ci gennu ndar di len ko jox financement sans intérêt bokoy kan bokoy mari tok ñaan fatu len lolu ci ko xamni du ministre tourné ndax ku nekk ci son na lo li xew ci bat yi ku nekk koy tourné kenn waxatu ba yow ya yaakaaru ndar yow ya bëgg président Macky Sall da dañ lay ñaanal le 24 février Macky Sall dal premier tour la ko ñu lew na yépp ko ñu achalé ñu yépp téro lañu fa waxtaan ak ñun ñepp ni kenn lañu gis muy président Macky Sall pour que le 24 février ñu fal ko au premier tour ma ngi gërëm El Hadj Makhtar guddi na minuit sa xamna ni sore tour passé na ngeen tok ni ça veut dire que ki c'est un leader nañu préparer le 24 février école yi ñu téwon muy Rawangom muy Justin Ndiaye muy Sachar Loko nañu fexé té xamna ni ak yeen dañ nañu ko gagner pour le président Macky Sall jërëngeen jëf ñu barkel ci tout waaw ko lo may li waaw da barkel aouz billahi samina la ni ni tan radi desa bismillahir rahmanir rahim
ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالحج ويصلون الصلاة ومما رزقناهم والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم.